واجلب لمن يقرأ خير مراد واسلك يا رب الورى خير مراد Mourad TV baatu ndigal bi jëmmal jubal leeral ak ñoŋal. jërëjëf jërë ngeen jëfati mbokk yi di bàyyi xel rajo Touba Far FM fréquence 105.5 studio Mourad jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel Mourad TV ñu ngi leen nuyu bu baax rek di leen ziare biir réew ak ci bitim réew. nuyu bu baax rek Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalifa général des Mourides ñaanal ko suñu borom guddal fanam te wéral cëram Serigne Amdi Khady Fall ñu ngi koy ñaanal bu baax rek suñu borom guddal fanam te wéral cëram xalifa général des Baye Fall ndokkeel bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne chaque jour saa su ne da nga ñuy seetaan ak di ñu diglu seen émission ndogul Mame Cheikh Ibrahima Fall di am chaque jour ci weeru koor wi di leen ziar bu baax di leen ndokkeel kon mbokk yi tey ñi ngi ñëw fii ci kër Serigne Modou Mbodj bokk ci ñi nga xam ne ñooy cheikh yi Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall Babu Mouridina ci jotaay bi suñu bàyyi Cheikh Mbodj ak njaboot gi yëpp rek xalifa bi nag muy sëriñ Assane Mbodj ñu ngi koy nuyu bu baax rek di ko ziar bu baax di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wér cëram ci caméra bi Mourtala Sow Satouba moo ci fare feggoog Serif Assane Fall naaru yaab sa Fall ci kaddu gi seen mbokk seen doom seen taari bi Awa Touba Diop madame Fall fii ci diwaanu Baye Fall kon mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy topp ak di ñu seetaan ñu ngi leen nuyu waat bu baax rek di leen ziar xam naa ni dañuy wàcce foofu rek suñu kaddu jox ki Serigne Ndiaga Mbaye Serigne Ndiaga sëñ Ndiaga Gaye bu ko defee mu ñëw ci kaddu incha allah kon sëñ Ndiaga bi ñu la nuyoo bu baax rek ziar ak rajo Touba Far FM ak Mourad TV. bismillaahi rahmaani rahiim ñoo ngi nuyu bokki taalibe yëpp góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ku aju ci kër gi ku ne rek ñoo ngi lay nuyu yéen waa rajo Touba Fall it ñoo ngi leen di nuyu di leen sant ndax lii moom lu yàgg am la ndax mel na ni koor gu jot dina am ñoo xam ne dañuy jóge foofee ñëw fii ngir sàkku fi ay kàddu ndax liggéey bi dañ koo bokk ndax suñu Cheikh Ndigal mi nga xam ne moom mooy kilifa rajo bi da ko wut ngir yàkkali bëggam lu baax moo tax mu wut ko loolu moo waral yéen ñi nga xam ne yéen a ngi liggéey ci rajo bi xam ngeen ko xam gu toll ni moo waral bu koor gi ñëwee da ngeen di bàyyi seen lépp ak seen yitte yëpp nekk ci ndogu yi kër gu ne ngeen dem fa ngir di wane ni ñoo bokk rajo bi ak di yàkkali loolu moo waral ngeen ñëw fi ñoo ngi leen sant yéen ñëpp di leen gërëm ci taxawaay yi ginnaaw loolu nag kàddu yi may yëkkati mu jëm ci kër gi kàddu yi suñu Assane Mbodj moom mi nga xam ne mooy xalifa suñu Modou Mbodj ndax ñun ñu ne fii ñëpp suñu Modou Mbodj lan fi neel te suñu Assane mi nga xam ne mooy suñu Modou Mbodj lu waay def ci ndigalam nga koy def lu waay wax it ci ndigalam nga koy wax suñu Assane daal moom nee na mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp bàyyiwut kenn nee na Pastef yi matale na daa mel ni Pastef bi dafa yokk bu baax a baax a baax loolu nag si Assane nee na moom ginnaaw bi mu santee si Amdi Khady mi nga xam ne moo fi nekk di xalifa Mame Cheikh Ibra di ko sant bu baax ci ab taxawaayam ki nga xam ne moo fi ne di si Amdi Modou Mbenda moom itam muy ñaan foofee yal na ko dàqal fii mu neen ci barke Cheikh Ibra Fall si Assane nee na daal mi ngi sant ñëpp bàyyiwut kenn ci biir loolu nag xanaa ñu dolli ci ay kàddu yi soññee ndax liggéey bi daa mel ni fi mu ne war naa doon fukki fan ak juróom-ñett kon nag des na mu bëgg rek sëñ bi bëgg ñu yokk taxawaay yi yokk laxasaay yi ñu bañ a xalaat ni weer wi jeex na ba ñëpp nan gën a fidèle seeni laxasaay ba kere ñuy jot jaajëfi sëñ bi loolu sëñ bi nee na bokk na ci li muy jottalilu nee na daa bëgg ñun ñëpp ñu yokk suñu Pastef ndax weer wi des na weer wi ñoo ngi ci waaye des na ndax tey la fukk ak juróom-ñett kon nag des na lu mat fukki fan ak ñaar kon nag nañ yokk taxawaay yi nee na mi ngi ñuy sant it mi ngi ñuy gërëm. chaque jour saa su ne dañuy topp ci li nga xam mooy émission ndogali di am ci rajo Touba Far FM 22h jàpp 22h jàpp 22h30 di amee ci biir réew ak ci bitim réew mbokk yi tey ñu ngi fii ci njabootu sëñ Modou Mbodj ku wax sëñ Modou Mbodj nag wax Touba Fall waaye ku wax Touba Fall tamit wax sëñ Modou Moustapha Fall
wax sëñ Modou Moustapha Fall wax maam Cheikh Ibrahima Fall tey nag lañ fas yéene xamle kan mooy sëriñ Modou Mbodj jàmbaar ji nga xam ne moo àndal ak maam Cheikh Ibrahima Fall Lampa Mouridina kon sëñ bi biñ la ziyaare bu baax a baax ak rajo Touba Far FM ak Mourad TV fii ci diwaanu Baye Fall gi ngeen ciy toggandoo ko. jërëjëf asalaamaaleykum yéen bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam te di leen siyaare bu baax te di leen fàttali ko noonu suñ njëkk a waxee rek moom sëñ bi rek moo nu fi baax ñun ñëpp di leen nuyu ci suñu jotaay bi suñu kilifa gu baax di toog di suñ Cheikh Mbodj moom moo fi nekk fi mu ne ci kilifa di suñu kilifa ñun ñëpp yàlla na ko fi yàlla yàggal rek dolli ay xéwal di leen siyaareet suñ Matar Njaay suñu xarit bu baax ba Matar ko baax la woon wax dëgg yàlla fu ñu musaan toog fu ne ci Mbodjeen fekk nañ fa dañu laaj xalaatam ñu di ko laaj xalaatam di siyaareet nag sëñ bi Xadi Fall bu baax mi yàlla na ko fi yàlla yàggal te wéral ay cëram nag suñ am di Moodu Mbenn mi nga xam ne moo fi jóge barki démb yéen sama borom taas ci barkem ndax moom nit ku baax la woon moom it li ko waroon lépp def na ko ba jóge fi sëñ am di Xadi ñëw jël yoonu Cheikh Ibra noonu lay doxee amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am ku fi nekkal Cheikh Ibra ku ne di nga def li nga war a def moom ku fi nekkal Sëñ Tuubaa ku ne ñooyam ku fi nekk ku ne doon fi Sëñ Tuubaa maa nga doon fi Cheikh Ibra li nga war a def di nga ko def ba jóge fi keneen toog rek noonu mooy àddina ku ne ñu ngi leen siyaare bu baax tey sant nag borom rajo bi nga moom rajo yi ñuy déglu yëpp nag moom rajo bi moom mooy suñu rajo ñun waa Mbodjeen rajo Touba Fall TV bii mooy suñu rajo kat déglu ko moo nu gënal déglu rajo yëpp kon nag ñu ngi leen di sant yéen di sant sëñ Cheikh Fall ndigal wax naa ko barki démb keroog bi sëñ bi demee nee naa ko sëñ yow dara ñuru la Cheikh bi rek la ñor boobu mbooloo maa ngi ko war ma ne ko sëñ bi yow Fall njëkk dara ñuru la Cheikh bi rek dong la ñor waaye boo gisee ni muy doxee ak ni muy doxalee yoon wi nga xam ne Cheikh bi rek dong ko ñor ndax kër gu ne dugal na fa loxoom loolu gis naa ko barki démb ci sëñ Gunda Yaasin Dooki mu yóbbu fay addiyam gisaat ko barki de bit mu ñëw fii ci kër sëñ Abdou Xadi gi ndaw ya mu yónnee doon mbooloo mu yónnee fi ay addiyam kon moom dara ñurutu ko Cheikh Ibra ko ñor te mi ngi ci ne yàlla na yàgg nag ndax newoon naa ko taalibe bi yëpp a ngi lay seere ñu ngi lay gërëm loolu moom lu wér la kenn koo xam ne bokk nga ci suñu ak Cheikh Ibra booy gis suñu ci ndigal am ci moom lenn loo xam ne loo koy xebate amut ñëpp dañ ko naw ngir bëgg Cheikh Ibra waa Mbodjeen giit ñoo dañoo amub cër ci moom ndax mboolem lu bàyyam amoon ci bëtin sëñ Modou Mbodj def na ko ci ñoom moom it wël bàyyam wëlbati ko defaat ko ci Mbodjeen Touba Fall gee na mu toll lépp waa Mbodjeen ñooy seen ilimaan te loolu ci ndigalul bàyyam la woon te mag ñëpp la woon ba ñëw mu leen Mbodjeen rek a ma ñor kii tey moo fay jullee Tabaski Kori kon loolu kon nee naa la rajo bi mooy suñu rajo ndax yëfi Cheikh Ibra yii nag moom kenn defalu ci kenn lu waay def sa bopp Cheikh Ibra boo poussé mu dem boo poussut mu dem Cheikh Ibra moom foofu la toll ndogam yii nañ ci gën a góorgóorlu baax a baax a baax ndax tey nii kat buñ ko bàyyi woon ci ñaar fi mu ne mi ngi ci ñeent te keneen ku fi mënoon a toogit ba liggéeyee boo ñëwee ba ci ñeent yi di nga ko def ba ci juróom-benn Cheikh Ibra demee noonu yàlla ak Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra ñoo demee noonu seeni mbir moom dañoo lëkkaloo kon nag maa ngi leen di ñaanal ak gudd fan ak wér tey ñaanal taalibe yëpp ak gudd fan ak wér. kan mooy sëñ Modou Mbodj. sëñ Modou Mbodj nag moom ñun ñi moo ñu mel ni sëñ Modou Mbodj moom mën naa ni Cheikh Ibra defoon rek la def Cheikh Ibra dafa fàqoon ay bokkam dem ci Sëñ Tuubaa
sëñ Modou Mbodj it bi mu ñëwee feeñ jamono ba toll ni góor yàlla yëpp moom it noonu la def daa fàq ay bokkam wut si Cheikh Ibra sëñ Touba Cheikh Ibra ba mu fàqee boppam wut ci sëñ Touba def la mu def ci moom mu ñibbi gëni bokkam sëñ Modou Mbodj it noonu la def ba mu demee ba toll ba toll guddi yi mu war a toll ba kenn attanatu ko mu xam ne Cheikh Ibra dong ko attan mu fàq ñëw ci Cheikh Ibra defal ko ci moom mbuujeen goo xam ne ci moom jëf joo xam ne kenn ku sant mbuuj amu ko du dëgg loolooy sëñ Modou Mbodj it sa borom teg ko muy jëmmu joo xam ne Cheikh Ibra def ko kaggu xam nga kaggu dencukaay loolu la Cheikh Ibra defoon sëñ Modou Mbodj nee na ba jóge fi mook Cheikh Ibra nit bopp sax bu méttee nit ci kër Cheikh Ibra dana yóbbul leen ma ko sëñ Modou Mbodj bopp rek bu méttee nit ci kër Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra dana leen naan yóbbul leen ma ko sëñ Modou Mbodj da daan faj waaye nag faj ngir Cheikh Ibra la daan def da daan fajal Cheikh Ibra waaye du yambar mu jóg rek dikk ni ko nii waaye bu toogee ba mu yàgg nit dikk ni ko Cheikh Ibrahima booleeg yow mu def la war sa digganteeg moom ngir jëmmi Cheikh Ibra nga dellu sa kër wér ba wax nañ ni sax tawat ji ko fi jëlee ci loolu la demee ndax Cheikh Ibra yónnee woon na ko koo xam ni ba mu ko ne jàkk xool ko dane ko dinaa la faj de ngir jëmmi Cheikh Ibra waaye yow de ku la faj du baax ci yow digg naa ci loolee nag ca la dema ba am ciy gàllankoor ba ni mu fi jógee moom sëñ Modou Mbodj sëñ Modou Mbodj it doonoon na jëmm soo yoo xam ne ci Cheikh Ibra comme noonu ma la ko waxee rek ni mu doonoo kàggu fi moom noonu la doone jàmbaar it nag ci moom ci Cheikh Ibra ndax sëñ Modou Mbodj léegi la waaye ba ñu wax këri Cheikh Ibra yi fii sëñ Modou Mbodj rek moom nga mën a tëb joxoñ ni kee daal mooy jàmbaar joo xam ni ndax wax nañ ni Cheikh Ibra daana wax naan sëñ Modou Mbodj dem saa yu ñëwee ci kër gi nuyoo bu génnee dinaa am na ma fi bàyyi 2 weer ba 3 weer te bu musaan di dem yóbbu addiyaam 2 nit du ko weesu mbaa 2 waaye wax nañ ni Cheikh Ibra nee na sëñ Modou Mbodj bu ñëwee ci kër gi ba dellu dinaa am loo xam ni dinaa ci mën a yor kër gi 2 weer ba 3 weer. sëñ Modou Mbodj lan moo ko indi Touba Fall dëkk ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibra ko fa yebal Touba Fall sëñ Modou Mbodj fii sëñ Amdi Xadi tey nekk muy Dooru Fall googu Cheikh Ibra nekk sëñ Cheikh Roqe mi nekk tey moom sëñ Amdi Xadi seen suuf soosee sëñ Modou Mbodj ko gor Cheikh Ibra ko fa yebal mu gor ko ba mu ne nooy mu jóge fa nag ñëw kees Cheikh Ibra woo ko kees mu ne foofee kees ba mu jógee kees nag da ko yebal Touba Fall mu ñëw Touba Fall ko am na àll boo xam ne Mbaam Fall lañ koy wax booba Touba Fall gi Mbaam Fall lañ ko daan wax waaw Mbaam Fall Cheikh Ibra ñëw sëñ Modou Mbodj jóge kees ñëw Touba Fall sanc Mbodjeen googee mooy góor googu am na ay ñeneen bari kër yu mag nag yu nekkoon ak Cheikh Ibra maa nag ñoom ñëw waaye doole yi góor gi daal sëñ Modou Mbodj góor Touba Fall moo tax la mu fa amee nag kenn amu ko fa sëñ Modou Mbodj quartier ba mu fa am genn kilifa amu ko fa sëñ Modou Mbodj ba mu defee loolu ba noppi la ko Cheikh Ibra yabal si waat Mbàkke mu ñëw Mbàkke gi booleem seex yi àndoon ak sëñ Modou Mbodj Mbodjeen gi Cheikh Ibra am fi Mbàkke bool gii benn seex amu ko fi tàmbalee ca raay ba kër ngay ëkk sëñ Modou Aminta ba kër ngay ñëw tab la caabi koo fi woo mu ni Mbodj sëñ Modou Mbodj donc am ci Cheikh Ibra dëgg la woon dëgg kon sëñ Modou Mbodj ngi noonu kooku moom moo toppoon Cheikh Ibra topp koo xam ni Cheikh Ibra yaatal ko moom it muy topp Cheikh Ibra topp ni ko ñàcc ba am na ci Cheikh Ibra loo xam ni kenn amu ko ci nag jamono ji nag mën naa neex nga Mbodjeen alal ju jeex wala doole
waaye doole saay rek baatin ma doole baatin moom déet boo ne Sëñ Modou Mbodj Cheikh Ibra ngay boo ne Cheikh Ibra Sëñ Modou Mbodj ngay wax doole baatin boo ne Cheikh Ibra Sëñ Modou Mbodj ngay wax alal nag moom du dara moom wërsëg nag moom baax na ndax buñ la digalee la la sab sëriñ digal nga mën a tëb def ko loolu wërsëg koy def waaye nag baatin baa ngi fii. Sëriñ Modou Mbodj ak ndogu. Sëriñ Modou Mbodj ak togg ndogu. togg ndogu ndogul Sëriñ Modou Mbodj moom ci man ci li ma fàttaliku Sëriñ Matar Mbodj nekkee dañ daan dajale ay ndogu di ko yóbbu waaye togg ndogu nag moom di ko yóbbu Njaaréem ak i Tuuba ndax Mbodjeen dañ daan dajale rek dem yóbbu kilifa yu bari dañ daan dajale seeni ndogo rek yóbbu jamono yi fi Sëriñ Matar nekk waaye togg ndogu nag di ko sëf ci oto ak kii di indi fii kër si Sëriñ Blaat la tàmbalee ci man ci li ma fàttaliku laa wax de ndax man dama bokkoon ci ñi daan yóbbu ndogu man Sëriñ Modou Aminta dama boole woon ak oto bi daan sëf ndogu yi di yóbbu Njaaréem ma di ko yóbbu Sëriñ Moustapha Bachir boo ma mosaan dugg ci oto bi ceeb bi day lakk sama tànk yi waaw booba ceebu yàpp amoon booba waaye gis nga Seex moom day yokk rek jamono dafa neex léegi booba ceebi yàpp moo am boo duggee ci oto bi buuli yi ñuy tegale di ko teg ci mbaar bi boo Sëriñ Modou Aminta daa wàcc mbaar bu bés pul ñu di ko wax kii ñu di ko wax Modou Gueye di ko dawal ginnaaw bi ci ni ma fàttaliku laa man maanaam ndog yi sax weesu na foofu ndax seen san togg na ndogu xam nga seen san togg na Sëriñ Abdou Sakor togg na waaye Sëriñ Abdou Sakor li mu togg yàggut seen san juróomi at la togg ndogu waaye comme nii ñu koy defee nii daawut am boobu mbaarub Assane bi Assane Badiane ko yoroon ku ñuy wax Assane Badiane bu ñu musaan dem Njaaréem ñun ñëpp yóbbu suñuy ndogu toog bu ndogu yi noppee benn mbaara moo fay jógee muy Assane Badiane mu andi yót ko Sëriñ Blaat loolu yàgg na waaye nii ñuy def nag àndandoo mbëmbax mi jamono Sëriñ Blaat la tàmbalee loolu moom ginnaaw bi nag bi Sëriñ Modou Aminta ñëwee ba toog nag ba commencé toggi ndogam nag la daal di tasaare cin yi ni Mbodjeen day am cin Mbayeen am cin ñeneen am cin ay rakkab yëpp ami cin ñun ñu commencé ñu nit nag di togg ndogu ñun waa Mbodjeen foofu la tàmbalee waaye ñun suñu ndogu dañ ko daan dajale rek jox sañu waaye togg ndogu nag foofu la commencé ci Mbodjeen moom ñëpp nag it seex yëpp it foofu lañ commencé ci toggi ndogu waaw waaye dañ daan dajale rek seen i gàtt ak seen i ginaar ak lépp dem jëbal sëñ bi togg ndogu moom yóbbu waaw loolu laa daan am ci Mbodjeen wenn waañ dong la woon waaw loolu amoon. dafa ma ne kon yokkute am na ndax waañi fi mu toll bari na. yaa ngi koy moom tuwaat fa kàll la waañi koy fi mu ne bari na lool ndax moom toujours day gën di yokk rek toujours de xoolal fi mu ne bu ñu waxee ni fi mu ne léegi te sëñ am jaxat yi mi ngi togg téeméeri mbana ak ñaar xam nga ni yëf yi yokku na téeméeri mbana ak ñaar moom lay togg fi mu ne par bis. te sëñ Mor Talla que sëñ Ablaye Fall daan te bu set mu rey fanweeri nag ñetti junniy ginaar sëñ am jaxat yi moom lay def fi mu ne fanweeri nag bu set te ñetti junniy ginaar te fi mu ne léegi boo demee jéggeeti nga fi mu ne boo demee dañ naan yenti naga fi des ak ñaari naga fi des ak xam ne Cheikh Ibrahima mun morom balaa ngoon a jot fanweeri ñëw loolu Cheikh Ibrahima rek ko man ak Sëñ Tuubaa keneen ku ko jéemoon koo xam ne doo Sëñ Tuubaa doo Cheikh Ibrahima doo dem boo nekkee ci rajo nag lu la neex nga di ko wax da ngaa xamut doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima waaye gi nga boo xamee doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima dëgg bilaay mbir mii di nga ci maanu boo xamee doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima mbir mii di nga ci maanu yow ndax di nga xam ne li koy yëngal ma nga ci biir lañ naan kuddu gu mag moo yëngal ma nga looloo ne ci biir kuddu yu ndaw yi mënu koo yëngal de ah mbaa boo ko jéemee yëngal di nga dem
maa nga lakk waaw kay ma ngoog yow daal jàmbar nga ma ngoog maa nga lakk waaye doole sëñ Modou Mbodj moom mi ngi noonu sëñ Modou Mbodj digganteem ak Cheikh Ibra lu naqaree lijjanti la xam nga da ngay léeg-léeg ngay dégg li ngay doon gone léeg-léeg nga dégg ñu naan sëñ Modou Mbodj moo njëkk a jëndal Cheikh Ibra Fall oto dégg nga loolu xam nga lu ko waraloon na gis nga Cheikh Ibra jógee Cheikh Ibra jógee Kees ñëw sant Daaru Mbodj muy ñëw Touba Fall de diggante Touba Gueye ak Kees Daaru Mbodj mi ngi ci diggante Touba Gueye maanaam boo ñëwee ba Touba Gueye fi ngay jàdd ni sa nijoor nii bi sëñ Modou Mbodj jógee Kees Cheikh Ibra yabal ko foofu la dal Daaru Mbodj googu la dal ba fi la jógee ñëw sanc ci Touba Fall gi gor ko Daaru Mbodj jógee fa la Cheikh Ibra bayeb tool dégg nga bi mu bayee tool bi ba tool bi sotti muy gerte gu dul jeex am na naar bu newoon Kees bu daan jënd gerte sëñ bi fab gerte googee nag di ko yóbbu ci naar ba di ko jaay di fab xaalis bi def ci poosam di ko jaay ba naar bi ni sëñ mi ah yow de sa gerte gi daa mel ni bare na te man yoratuma xaalis te ñoo seet pexe maag yow man sëñ Modou Mbodj ne ko man pexe mu ne ko magasin bi daal oto ngi fi bu bees pour bu ma jëlee France bu fekkee bëgg nga ko boo ñëwee ba xool ko bëgg ko ñu dugal ko ci gerte gi ba mu jeex sëñ Modou Mbodj ànd ak moom dugg xool oto bi ñu ko wii fas kay bëggal naa ko sama sang ba wii fas kay bu ko sama sang bi amoon dina baax ca la daal di fab oto boobee nag dugal ko ci gerte gi ñuy peese gerte gi di peese gerte gi ba oto ba jeex mu puusul oto ba teg nee oto ba am na ñu wax ne dañ ko posé kees ba Daaru Mbodj ngir bëgg sëñ Modou Mbodj bëggul woon kenn njëkk cee dugg Cheikh Ibra waaw am na ñoo xam ne dañ ko poussé kees ba Daaru Mbodj foofee lañ ko jëlee xam naa nu sëñ bi def ay pexeem nag ba andil ko Cheikh Ibra Njaaréem waaye dégg naa bi Cheikh Ibra ñëwee ci sëñ bi ni ko man kat ajjiyee ji daan noppi daal di fab xaalis ba jébbal ko Cheikh Ibra Cheikh Ibra toog nii di ko xool ba jàgg ci li ñu mag ñi wax ñu ni moom kat nee na sëñ bi Cheikh Ibra da ko ni waaw lii moo da nga ma andil ab kaamil la mu ne ko Fall ñega lii de dub kaamil addiyee ji de la mu ne ko lii lépp xaalis la mu ne ko waaw maa koy teg nii daa dem sëñ bi ni ko am na lu des kat am na fas wu ma la wutal mi ngi ci buntu kër bi sëñ Modou Mbodj ne sëñ Cheikh Ibra ni ko na fas yu ñëw ma xool ko dégg daal Cheikh Ibra ni ko sëñ Modou Mbodj ni ko Fall jaga fas yu kat mel leen daa xajut ci buntu mun ko xajut ci buntu waaw dégg naa mu ni bëri te fi mu toog ànd ak sëñ Modou Mbodj ba ci buntu kër bi gis oto bi gaare loolu histoire la boo xam ni kër sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra gépp xam nañ ko moo tax foo déggee wax ñaari ba ñun sëñ Modou Mbodj seen maama jëndaloon njëkk a jëndal Cheikh Ibra Fall oto foo déggee rek ñaare ñu di ko wax seen maama njëkk a loolu sax du ndam la sëñ Modou Mbodj waaye sëñ Modou Mbodj defu ko ndam nit ñi ñu koy wax waaye loolu sax du ndam ci ñun xam nga lu ndam ci ñun bëtin bi mooy ndam ci ñun ndax sa maama def loo xam ni kenn mus koo def loolu ndam la waaye suñ Tuubaa fi def lu kenn mus ta def ndam la Cheikh Ibra fi def def lu kenn mus ta def ndam la ñetti ndam yooyu moo nu ci neex ñun man de moo ma ci neex sama fi def lu kenn mus ta def ndam la ba ci baatin bi nag ba ci liggéey ni ba yëpp ndax wax nañu dem nañ carrière at mooma ñun dañoo xaw a yeex retard ñaari fan soog a ñëw carrière ñuy wàcc booba sëñ Cheikh Fall Baye góor maa nga carrière ñu wàcceel ko mantam kii saaru li ñuy toog nii rek
waaw dégg nga nem nañ carrière doole Mbodiène laa lay bëgg a wax nag ndax yaa laaj Mbodiène yaa laaj Sëñ Modou Mbodj mooy kan kar Cheikh Ibra doole yi Sëñ Modou Mbodj ci Cheikh Ibra nag laa lay bëgg a wax dégg nga Sëñ Cheikh Fall Baye Góor toog nit ñi ne ci kàmb gi ba jot bi bëgg a naaj gisut ku sant Mbodj mu ne ah yëf yi de nit ñi de wuy su nañu waaye am na lu des de maa ngi toogoon bi moom ni ko ah Fall ñu des mu ne leen dama fay gisagut ku sant Mbodj te ñooñu bu ñëw ci yoon wi dara du sotti barke Cheikh Ibra Fall Mbodiène bu ñëw ci yoon wi dara du sotti simetaar ba mu déggee loolee ba mu ne cëpp carrière Sëñ Cheikh Fall Baye Góor la njëkk a nuyu ba tey li ma la wax rek ni sëñ Cheikh Fall Baye Góor ni mu fonk woon waa Mbodiène rek ba tey looloo ci ne ba léegi nag ba lool batin boobu ba léegi moom la jàpp Sëñ Modou Mbodj batin boobee moom la sëñ Cheikh jàppe Sëñ Modou Mbodj ba léegi mboolem mag mu fi ma àndoon ak Sëñ Modou Mbodj nekk ak Sëñ Modou Mbodj ba faatu gis naa Sëñ Cheikh Fall Baye Góor yeewal law nag ba ca bàyyi mujj fa mbaar mais ca Daaru Mbodj ngay tey saraxamta dongay saama yaa fa ñëw ñoo jóge saam ak oto ba fees dal yendoo si kar ci pencum Daaru Mbodj ma ba jant soo Sëñ Cheikh Fall Baye Góor indi fa nag wu rëy bàyyi mujj mbaar mais ba mu nenewee Daaru Mbodj loolu Sëñ Cheikh Fall def na ko Sëñ Cheikh Fall def na Sëñ Matar Mbodj nelawee dongay saam yi ñoo ñëw fees del oto ñëw wàcc ci bunt ci biir kër ga di sikar lam fa yónnee ci nag kenn mënu ko wax kon rajo bi bu ñëwee tey di laaj Sëñ Modou Mbodj nu mu mel ak Sëñ Cheikh Fall ak Cheikh Ibra kon man dinaa am cawarte wax ci wax lii kat mooy suñu rajo ñun Sëñ Cheikh Fall Baye Góor xam naa ni li ñuy daanele xalifa ak Sëñ Modou Mbodj ñu tëddee xalifa Sëñ Modou Mbodj fi mu ne nii actuel Sëñ Assane Mbodj kan moo ko njëkk a wut Sëñ Matar Sëñ Matar Mbodj mu njëkk a wuutu Sëñ Modou Mbodj dama lay wax ba tey ñu la ginnaaw lii émission la te nag maa jox te man boo ma joxee damay wax di dem dégg nga ndax lii ñëpp mu koo def tey ba mu ko delee def léegi mat na fukki at man Matar yaakaar naa ne bañ tàmbalee ndogoog léegi amul xam fàttaliku ko ma fu muy ñëwee fii te joxuma rajo bi fàttaliku ko ma fukki at yii fàttaliku ko ma ko bañ nee carrière dañoo woot Sëñ Matar ba mu ñëw ñu ne ko dañoo bëgg nga dem Touba wàcce doj yi ba tey doole Sëñ Modou Mbodj laa lay wax de wàcce doj yi waa kat Sëñ Mor Mbàkke doj mii di ko toj Sëñ Mor Mbàkke doj mii ngay dégg Touba looloo andi wax la Sëñ Mor Mbàkke doj Sëñ Fallu moo ko ne woon Sëñ Mor Mbàkke doj bu waa Mbodiène wàccee doj yi àndal ak waa Mbodiène ñuy toj xeer yi moo waraloon Sëñ Fallu wutal nu barab boobu ci Mbodiène barab boobu ci kër ci waaw mooy barab boobu waaw kër Baye Ibra Mbodj googu loolu moo waroon loolu ba ñëwee Sëñ Matar nekk foofu nag ñun waa Mbodiène boolem seex yi kat Sëñ Modou Mbodj fi am kër foofee ku sant Mbodj ñoo ko fa am biñ fa nekkee di wàcce doj yi toj ci jumaa yi di ko fa wàcce waa kër Sëñ Mor Mbàkke ñuy ànd ak ñoom di ko toj ba nii jumaa yi toll nii dégg nga kër googee ba fi mu ne ku sant Mbodj fay fanaan moo tax bi Sëñ Baara Jenn miiree armée li ba noppi Sëñ Fallu fab caabi yi ba jébbal ko Sëñ Fallu daa fab caabi yi joxaat ko Baye Ibra Mbodj di ko téye ko am na góor gu fa nekkoon ku ñëw Baye Cheikh nu mu tuddati moo ne ci biir armée ya Baye Tayfoor
moo ñu woon yéen waa Mbodiène de war ngeen a sant yàlla bu baax waaw ndax armée lii ba fi seen baay duggee ba seen maam duggee ba léegi jàmm rek a fi am kon loolu doy na sëkk loolu ndam la ñu fab caabi armée jox la yow waa Mbodiène te ñi nga fi bokk ñi nga bokkal suñu tubaab si rek ne xos ci réew mi ñu fab caabi armée jox la loolu ndam la jërëjëf. maaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu Baye Cheikh Mbodj Moussa Abdou Sakkour Touba Fall mooy am mbégte bu baax a baax ci rajo Touba Fall bii nga xam ne mooy rajo Serigne Cheikh Fall ndigal di ko gën a sant di ko ñaan bu baax a baax a baax te xam ne ginnaaw yàlla dogal suñu kilifa nag ñu ngi fee ca mbaar ma wax nañ ba noppi daanaka ne saa yu kàddu ci bari lool waaye nag noo ngi sant bokki dëkkandoo yi nga xam ne ñoom lañ bokk dëkkal fii muy Cheikh yi nga xam ne bi ñoo ànd nag maam Cheikh Ibrahima Fall ñoom ñëpp ak sëñ Modou Mbodj benn rek lañu duñuy ñaar boo tuddee ci sëñ Modou Mbodj loo wax ci sëñ Modou Mbodj rek moom nga wax ci waa kër sëñ Modou Gueye ñaay loo wax ci waa kër sëñ Modou Gueye ñaay it loola nga wax ci waa kër sëñ Ndiaye Roqeya loo wax ci waa kër sëñ Ndiaye Roqeya loola nga wax ci waa kër waa Mbayeen gi di waa kër sëñ Jiili Mbay loo wax ci waa kër sëñ Jiili Mbay loolu nga wax ci waa Loyeen loolu nga wax ci waa kër sëñ Modou Fatma Fall ndax ñoom ñooñu ñëpp ñoo bokkoon ak bëgg ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall kon nag noo ngi ñaan ñoom yal na yàlla yokk seen leer ñi nga xam ne ñoo fi nekk di seeni donoot yàlla yàgg leen yàlla wéral leen. waa kay jërëjëf Moutala Sow Sa Touba jërëjëf mbokk yi bàyyi xel rajo Touba Fall FM jërëjëf Mourad TV waaye jërëjëf biir réew ak bitim réew ba tey ñu ngi ci waañu Mbodiène waañu sëñ Modou Mbodj ñu dend ak suñu yaay yaa Awa Gueye boo ko defee mu indil ñu li nga xam ne tamit mooy solos li nga xam mooy ndogali rawatina ñi nga xam ne tamit ñoo féete ci waañu soxna si bi ñu la nuyoo ziar bu baax baax rajo Touba Fall FM. waaw koy ñoo ngi leen delloo ziar di sant yàlla di sant suñu sëriñ si xam ne ñooy waa Mbodiène ndax waa Mbodiène ñii samay nijaay di samay xeet ñoom ñëpp ñoo ci waa Mbodiène lañ jokk sama nijaay nag indi ma fii ci waa Mbodiène ma di sant yàlla bu baax nag di sant yàlla di sant yonent bi tedd ba di sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Rafal di sant sëñ Modou Mbodj ak waa këram ndax ñun amuñu lu Mbodiène moom lañ bëgg tey moom lañ bëgg ëllëg suñuy gone nga ne ñoo aye tey di togg añ yi kenn desul nag kenn ku ne rek la nga am indi nga ko ndax yàlla ak ndog yi sant nañu yàlla bu wér sant suñu sëriñ si bàyyiwuñu kenn sëñ Cheikh mi ànd ak ñoom ba ci ña ca kaw sëñ Assane Mbodj mi nga xam ne mooy xalifa ba ci ñi ci suuf bàyyi Baara Mbodj ñoom ak suñu sëriñ ba sëñ Bañ Mbodj waaw di sant waa kër Baye Abdou Sakkour Mbodj nga xam ne bu ma fa demaan day waxtaan ak man rek day wax ba wax ngeen gi néew bàyyiwul dara woyof lool sant nañ ñëpp taman ma fi nekk ba léegi sëñ Matar Mbodj tax ba ma fi ñëwee la ma sama bàjjen yóbbu mu ñaanal ma ne ko kii ndénkaan la mu ñaanal ma sant naa waa Mbodiène gépp lu nu man nag dañ ko def ci ay ban heure ngeen di togg ndog ban heure ci kër gi wala ci kër gi moom daal fajar teel sooba yàlla la xale yi ñëw takko nag am sin pa seef ñoom ña nga nee ca waañ wa kenn desul kër ga ak ña jiwul néew ca kër ga ñi ne ci dëkk bi sax dañu ñëw ñoom it dañu jàppale kon nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp lan ngay soññee suñu mbokki yaay faal yi xanaa gën a takk ko seen digg rek ndax xam ne sëñ Amdi Xadi Faal mii moom day dem taxawut ñëpp a ko bëgg ndax lu baax li muy def ca ndogu njaar mi la ko tàmbalee bu segam booba lay def lu rëy li est li fii nga xam ne léegi mooy Cheikh Ibra Fall yàlla na fi yàgg te wér te nu yàgg ci ginnaawam jërë ngeen jëf rajim alhamdulilahi rabbil alamin di sant yàlla di julli ci yonante bi di sant nag sëñ Touba ak Cheikh Ibra Fall ndax diggante Cheikh Ibra Fall ak sëñ Modou Mbodj ku ne xam na ko kenn umpalewu ko kon ñun lépp lu ñu man rek ak lu ñu am rek yàlla ak Cheikh Modou Mbodj waaw di sant nag waa Mbodiène gépp njabootug Cheikh Modou Mbodj yëpp bàyyiwuñu kenn waa Touba Fall Mbodiènug Mbàkke Mbodiènug Daaru képp ku sant Mbodj rek mag ba ci ndaw ñi ngi lay sant te di la gërëm te xam ne nu ñu mel ba ñuy tudd rek yàlla ak ñooma kon nag sant nañ leen bu wér a wér a wér a wér fas yéenee takku nag soññ ñëpp nag fas yéenee takku laxasaayu lépp lu ñu man ren
bu déwénee yàlla nañ mën lu ko ëpp. lu ngeen di soññ ci kumte yi nga xam ñu ngi ñëw xam naa ne samedi ak jàmm incha allah Kumte rawatina soxna yi. kumte lii nga xam ne mi ngi ñëw ñi ngi soññu ñëpp suñu moroomi soxna yi mag ak ndaw góor ak jigéen lépp lu ñu am rek na ñëw ñu liggéeyal Cheikh Ibra Fall di ñaan yàlla sëñ Abdou Say yàlla oyofal sëñ Abdou Say mi jiitu ji yàlla yërëm ko jéggal koy bàkkaaram sëñ Assane mii nga xam ne moo fi xalifab Cheikh Modou Mbodj yàlla na ko yàlla dëgëral oyofal ko yen bi ak rakkam yépp nag ñu fekke lépp te tal ko ci barke yonante bi. waa kay jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel seen rajo Touba Fall FM fréquence 105.5 jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo doon bàyyi xel Mourad TV ñi woon fii ci kër Serigne Modou Mbodj di koo xam ne ci Cheikh Imam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall ci la bokk fekk fii nag tey ab xalifaam suñu Assane Mbodj di ko ñaanal suñu borom tuddal fanam te wér cëram waaye ndokkeel bu baax a baax suñu bàyyi suñu xarit Baye Cheikh Mbodj ñu ngi koy jaar bu baax rek di ko ndokkeel jaajëfal bu baax a baax Serigne Cheikh Ma Fall moom jaajëfal bu baax a baax mbokk internet yi nga xam ne chaque jour saa su ne da nga ñuy bàyyi xel rawatina ci émission Ndogul Mame Cheikh Ibrahima Fall di am chaque jour fii ci rajo Touba Fall 105.5 tey nag ñu seet si woon njabootu sëñ Modou Mbodj gis dégg ngeen ko noonu ko kilifa yi waxee njàmbaar si sëñ Modou Mbodj waaye doy la nga xam ne moom la doy la Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall ba mu diina nga xam ni li nga xam ne tamit moo jëm ci wàllum daamar wàllum oto Serigne Modou Mbodj moo ko njëkk a jox Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp Fall ba mu diina waaye lii nga xam ne tamit njaboot gi ak taalibe xarit yi jox nañ ko ki nga xam ne mooy addi sëñ Modou Mbodj xalifa bi sëñ Assane gis ngeen ni lii la leen koy defal ci ndogal Mame Cheikh Ibrahima Fall kon nag dañu leen di santaat bu baax rek di leen gërëm di leen ñaanal yàlla tawfeex ak taysiir lu ci waay def yàlla na ko suñ borom ful ba def ko ay xéewal yu bare ndokkeel bu baax rek Serigne Cheikh Fall bu doon dëggal nga xam ne lii lépp tey bu amee moom la ñu ko ci sant bu baax rek di ci këram xam naa dañu leen di jox rendi ba yeneen kër ci njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall rawatina Cheikh si nga xam ne ñoo toppoon Mame Cheikh Ibrahima Fall balaa seen gërëm kon nag jërë ngeen jëf mbokki internet yi jërëjëf mbokk yi nga xam ne mooy auditeur rajo Touba Fall FM 105.5 jërëjëf Tata Sow jërëjëf Serif Assane Fall waaye jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñooy déglu rajo Touba Fall fi Mourad TV ci kàddu gi Awa Touba Diop fii ci diwaanu Baye Fall ga ngir rajo Touba Fall FM 105.5 wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu jërëjëf ba beneen kër incha allah